wessone may nuy sama mbokk jigen ni jigen yi en ken du yeen ken xaw sen tay fekk baax bu ñu sant rek yeen jigen yi yene ko defal man nak may leen di sant di leen geureum di leen ñaanal jamm ju bare bare ni ñaar suñu and bi ñu and yalla bu ko yalla tass ñu ko rafetlu torop bu lo yepp wesso nak ñun jigen ñi dañu wara takku jappale le coordinateur Idriss Samba parce que ñun jigen ñoy yaay te limay wax yeen ñepp mën ngeen ma ci tédd képp ko xamantene bi tay yaa ngi nekk en état so démé ba nga wara dem hôpital ko nga accoucher ji da nga yobbu sa sac reuy xalaat dañ la yobbu lu nga wara dañ la yobbu Touba pourquoi dara mënul am loolu té liñ leer bu kumbé dara moko kumbal bu fa waté té ben nitu liñ leer bu ñen kërëm ñepp ñi tax té sé sé buntu kër yeen wa dara yeen ko fessal dal ñepp di buxante auto yi ñu leen di naxé lan ci mbub té yeen ngor rek garaf la yow xamné li ngeen di def da ngeen xamul mais nak le coordinateur Idriss Sammi mo leen di xamal sama papa ali be da may deg la wax na ngou bu rafetou der ñaaw chaque jour dama kay deg ci waxam mais lool ñun jigeen ñi dañ ko wara japp sa mbub mu rafet lool nga dem ba ag di buxante kif di la bëgg ray lepp di la bëgg ray sa dëkk bi lënd nak comme ça tay en tay ñu waxu seen la ko mi ngi leer nañ ak ngi liyaat ak ba kep mi ngi leer nañ ko dara fi lan mo fi nek dara am su ba legi rebe na mbedd yaa xettel deug la ndox amna ci senegal mais ndox amna ci senegal mais ndox amul dara lu ko mu ci dara rek lu ko mu ci departement lu ko mu ci région bi rek ci dara la joge lanen tamit mo diko wax sama mbokk jigen ni sen carte d'identité ñu leen di naxé parce que amna ñu paré na sax xamu ñax dañoo paré lan moko war indi leen sen vrai carte d'identité ñu financer leen 100000 francs signé nga signé ba légui yeen gisul la ngeen signé won te li ma leen wax yeen ñepp da ngeen ma ci tay def lan mo tax ngeen signé lool da ngeen xamul légui na le coordinateur Idriss Sambi mo leen di xamal mo leen di leral yeen jigen ñi parce que jigen ju bax ngeen jigen